lenn dong mu war a liggéey bi mooy yëkkati baatu bi sunu borom sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp léppam jàddul lépp mi ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi nga xamee ne Abdullah ibn Ubay ibn Salul benn naafeq bu xam nekkoon ci Madina di soxlu jullit ñi di soxlu yonent bi lu ñu fexe mu yàq ànd ak yahoot yi lu jullit ñi fexe mu di leen ko xamal jaxasoo ñoom di lore di yàq ba nga xam ne fitnaal na jullit ñi lool ba mu doy waar bi mu demee bay gaañu mu dal di yónni doom ji ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo bëgg Abdullah ibn Ubay ibn Salul dafa bëgg nga jox ko sa yére ndax mu ngi faatu ndax mu barkeeloo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam du mu jógee taxaw Sidna Omar jàpp ci mbubbam ni ko Abdul naafiq bi nga xam ne maara di teel tamit ndax da nga jóg dem ci bàmmeelam wala da nga ko jox séere mu ne ko bàyyi ma Omar dañ maa tànn loo te maa ngi tànn yërmande yenn riwaaye dañ ne bi nga xam ne Sidna Omar insisté na ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo ko jox sa yére ndax kooku sobe la dafa ne bàyyi ko la koy jëriñ du mbubb mi lu tax mbubb mi mënu koo jëriñ te génn wëñ rek bu bokkoon ci mbubbum yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën naa ramu ab dëkk lam ko gëmul a tax ñàkk gëm gi mu ko ñàkk gëm ak ñàkk teggin gi mu koy ñàkk teggin moo waral loolu kon nag bépp waaju baax boo bëggee barkeem dal la da nga koy jox xàqam ci wormaal ak ci màggal boo jëmee ci bërëb bu ziar bu doon sax yeneen armeel yi da nga salaamaaleykum diyaara qawmin mu'minina rahimallahu almustaqdimina minkum wal mustaaxirina minna wa inna insha allah bikum la laaxiqoona li nga xam ne noonu lañ ko yoon diglee boo duggee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nga toog ci gannaawam jublu penku mu nekk sa digganteeg penku nga jàng ñaan yi ngay jàng jox ko addiyee ba noppi walbati ko dikk nag ci kanamam teewlu suñu boroom ci sa xol ñaan nag say soxla ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak war may wala yi tëdd ci béréb bii noonu la ñuy tëralee ziar bu ko defee tuyaaba ju bare ak njëggal xaj na ca ak sa aajo yi la itteel faju defe naa ne mën nañoo kon nag man bala may laaj maa ngi leen ñaanal rek ci barke bu guddi gi suñu borom taaka faj suñu aajo te yàggal fi suñu kanam jeey rasulullah sallallahu alayhi wasallam li ma doon laaj na man ku ma ko leer mooy soomoo li ruxyatihi aftaroo li ruxyatihi fañ xuma aleykum faatimoo waaw ndax li ma ci leerlu mooy dama gis ci télé bi am ñu nekk foo wax ni jamono yoo xam ne dégg ni Makka woor na te ñu am ci lu leen leer rek mën nañoo woor li ma jaaxal na mooy benn ki ñu wax kuréy bi yu bi nga xam ñëw na ci Ibnu Abbas te xama ne ko gis na weer yi maag Muawiya ba waa saam sax woor nañu moom da ko wax ni ko duñu woor ci loolu ñun ndax tey lañ ko gis te dañuy woor ba ni matal ndax loolu lañ yoon ci bi digal loolu nag kon laa ci doon laaj bi ci des mooy aaya alxuraan bi muy wax naan inna kayda saytaani da'ifan ak kaana da'ifan ak ci mbirum jigéen ñi mën a inna kayda kunna asimun bi ci des it ñetteelu laaj mooy am na bu ma la bëggoon laaj waaye ñëw naa fekk la ñaari yoon ngay waxtaan tudd ko mooy bi suñ baa mën a ajru la si naasa ani wala mu yetu saqaawata te doom fi umul kutub waaw mbirum weer wi waxtaan nañ ko ba tàyyi dañu wax ne suñu boroom azza wa jalla lislaam daf koo tëral ci weer wi nga xam ne mi ngi aju ci weer wii aju tëralu ko ci atum jant bi xam ngeen ni mooy weer yi biir yi ak weer yi ñuy wax weeri tubaab nga xam ne amul ñii gis nañ ko ñii gisuñu ko ku nekk xam na weer wu ci nekk fu mu kañ lay tàmbali ak fa muy yem ak ñaata fan la nga xam ne su suñ borom bëggoon jullit ñëpp di woorandoo ko neexoon mën na ne di leen woor février wala mars wala avril wala mai
bu ko defee du am séenu ak ñi woor ñi bañ a woor wala ñu naan feeñ naag feeñul. l'islam dañ koo tëral ci atum weer wi loolu nag am ay secret yoo xam ne moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi aw kama qaala wa in ghumma alaykum fa uddu 30 min kamali sha'ban bu ngeen di woor na fekk da ngeen koo gis ngeen woor bu ngeen di dog maanaam bu ngeen di wori da ngeen koo gis wori waxtu woo xamee nag asamaan si dafa niir ba mënu leen a gis ci seenu bu njëkk weer wi ngeen waññ fanweeri bis fa tàmbalee ko fa barax lu yemoon maanaam ngeen woor fanweer rek la wax woor fanweer kon bu ngeen gisee tekkiwul ne kenn ku nekk da nga koy teg sa bët soog a woor bu dee korité da nga koy teg sa bët soog a korité déedéet dañoo sàkk lu mën a leeralal ne weer wi feeñ na loolu moo di bu nekkee ci réew yi jullit nga xam ne attey lislaam ay dox dafa am qaadi yoo xam ne ku gis weer wi ca moom ngay jubal boo demee ne ko gis naa ko ñi ko gis bu fekkente ne ñaar lañu dañuy woo ñi leen xam ñu seet leen ba xam ne ñii ñu maandu lañu te duñu niti fenkat bu ko defee qaadi ja bu làmb toog gëstu laaj ñi leen xam ñëpp ba mu doy ko ne ñaar ñii ñu maandu lañu mu dal di xam le ne weer wi feeñ na booba téléphone amul rajo amul télévision amul booba daanañ sor xolle daanañ yéegit ba ci montagne bu kawee ñu taal fa safara ku ko séen xam ne weer wi dafa feeñ loolu moo daan dox ci réewum jullit moo xam ne buur bi jullit la àtte lislaam lay doxal kenn sañu la taal safara wala nga fetal wala nga sor xolli ci lu dul mu jóge ci ndigalal kooku bu fekkente ne ñi ko gis duñu ñaar lu dul bari nañu mbooloo lañu deesatu ci seet ndax maandu nañu wala maanduwuñu bu ko mbooloo xasee gis rek daañu saxal ne weer wi feeñ na léegi benn béréb sàngam bu fa weer wi feeñee mën nañoo woor borom alluwu gàtte koy wax ndax Makka duñu jullee ndoog ñoom suba duñu jullee ndoog ñoom tisbaar duñu jullee ndoog ñoom takkusaan wala timis wala gee kon mënuma bokku àtte léegi weer wi sax am na ñu naan weer wi mën na feeñ Makka fekk weer wi ak jant bi ñuy so jant bi njëkke so mu xaw a lëndëm ñu gis weer wi ci waxtu sàngam jant bi ñëw ba bi muy sofi nun ànd ak weer wi mu feeñ ñu gis ko bu ko defee ñu gisandaw ko ak Makka loolu sax lu jafe la waaye ba tey kenn weddiwu ko li ñu weddi moo di waa Makka woor nañu rek nan woor te gisuñu nu gis wala nu ñàkk a gis ñu sax ñu àtte ci ñoom loolu moom la yoon dàq nun kay sunu réew mii ñooy gis weer te gis biñ ko gisit kenn ku nekk da ngay ndax gannaaw amul qaadi joo xam ne mooy joxe ordre amuñu ñuy def taadil ak tajriix maanaam ñooy wax ne ñii maandu nañu wala maanduwuñu kenn ku ne da ngay seet li la wér ba doy la rek nga soog ci wéy léegi loolu mu wax ne jant bi mën na ànd ak weer wi ba ñu soyee ca Makka waa Makka gis ko ñu teg ay heures yi nga xam ne mooy dox digganteem ak fii ñu soo àndoo ba tey dugg na tuuti njuumte ndax jant bi moo gën a gaaw weer wi xam ngeen ne jant bi day raw weer wi ba jotaat. benn dong moo war a liggéey bi mooy yëkkati baatu bi sunu borom sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp léppam jàddul lépp mi ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom.